mi la waaye réew mi la nekk fi tubaab day moo gën nekk sénégalais de termine yéene kaay ne Dominique Strauss-Kahn njiital Fonds monétaire international woon waaw nekk tam homme d'affaires français ay li mu gagné ci Sénégal gi lu tolloo juróom benn téeméer ak ñaar fukk ak ñaar ci ay millions la ilaha illallah dama ne la genn wàll milliard bu teg te waa ji kon la ca gën a doy waar waaw mooy Dominique Strauss-Kahn mi de fayul impôt mar de Italie la ilaha illallah waaye ndax tubaab bi lay dafa gën a nekk sénégalais des médias looloo jaralaaj te gis nga yéene kaayu Suisse bi la tribune de Genève waaw nee na gis nga ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru janvier 2017 moom DSK moomee Macky Sall ci boppam kon da koo recevoir ci biir palais bi de ci teewaayu ministre économie ak budget ak finance di Amadou Ba ak Birima Mangara waaw moom journal ba yemu ca parce que nee na kon février 2017 ca même at ba waaw moom Dominique Strauss-Kahn moomee Macky Sall kon recevoir at na ko kon ci biir palais bi de ci sàkkute fam moom tubaab baax ay daay la la yéeni kaay dee média gi ne waaye DSK moomee français bi xanaa dafa gën a nekk kon sénégalais groupe des médias mi nga xam ne kon ab impôt ñetti milliards lañ ko indil ñu ne deet ni waaye démb kon ci alxamis gi benn huissier de justice lañ fi indi ngir mu def inventaire xool bagage su kër gi ak alalu kër gi nan la toll cay tubaab yi lée 24 heures yéene kaa ne gaañaa ngay ubbi waat nag ndajew Afrique ak France ca Montpellier tey waaw est-ce que nag yi kon danañu ko battre waat looloo jar laaj te gis nga bagage yooyee la Guy Marius Sagna di kaas gars yi jël ko kon dugal ko ci biir kaso bi ay laay da la tribune yéene kaa ne waaye waa société civile bi day waaw nee nañu danañu génnee Guy Marius Sagna ci kaso bi ci nii ak ki ne 24 heures yéene kaay waa Grand Place nañu procureur ba day jigéen la nee na Guy Marius Sagna nañ leen ko teg ñaari atu yàlla juróom benn weer yoo xam ni kon da koy tëdd maître Camara nee na loi wu Sénégal ci boppam kon lañ war a xoolaat source a ak libération waaw nee ñu Guy Marius Sagna biñ ko laajee démb ci tribunal ba dane li ma wax wala ma bind ko yëpp maa ko def il assume tout barke yonent bi góor yàlla maître Khoureysi Ba nee na gis nga Guy Marius Sagna bandaas la ci góom pansement social la Guy Marius Sagna day faj sénégalais waaye yow dama ne ana député yi nga xam ni kon giraawaali la ñu def ci passeport yi lée ak borom faux billet ba wuy yàqu naa sur quotidien Aïssata Tall Sall ministre affaires étrangères ne pat box boobu ne déet bataarelam nga kon day moom Aïssata Tall Sall waaw daal dina cey génn te expliqué na lan moo tax mu ne woon pat ministre affaires étrangères de Aïssata Tall Sall day ci libération yéeni kaay waaw nee na nañ leen nangu ne wax indi yóbbu la ay hypothèse mën naa nekk ak mënul nekk Aïssata Tall Sall ne man de ni ko sénégalais yëgee noonee laa ko yëgee boobee benn ñaar te secret wu enquête yi tax na nag ba waruma caa wax ñett coow li lée nee nañ assemblée nationale la jógee te réew mi nag séparation de pouvoir la ñu wax mooy pouvoir exécutif di palais balé ak législatif de assemblée nationale Aïssata Tall Sall ne li tax ba man waruma caa adu dëgg la palais ba day la Soleil yéene kaay nee na gis nga budget wu ren bi gars yi tracé nañ ko grande ligne ya exclusive yéene kaay ne Macky Sall day ñamal na ñëppay mos ci budget bi ñëppay mos dama ne la ñëpp la yàq laa la wax ñëppay mos parce que waa université danañu mos jàngalekat yi danañu mos industrie danañu mos santé danañu mos emploi danañu mos jigéen ñi la danañu mos jeunesse bi danañu mos étudiants yi danañu mos agriculture danañu mos ñi gën a sonn ci askan wi laa la wax Macky nee na di ngeen mos yéene kaay gi ne Macky Sall yemu ca parce que bët saalumu réew mi la di ngeen mos bët gànnaaru réew mi la di ngeen mos waa digg bi da ngeen mos waa jam ñaajo di ngeen mos farma police di ngeen mos xawma dinañ mos wala duñ mos day waaye si quotidien nee na dund gu seer gi lée salaire yu wóoru li ñàkkub liggéey dund gu tar gi nga xam ni kon moo am ci biir adduna bi gis nga biir kër yi day dafay xeeñ neexul de déet tey jamono joo xam ne nag sénégalais yaa ngi dund gu tar goo xam ne suñu politiciens wala kilifa yi la élection locale yi lañ tal de box boobu ne ku jéggu tar goo xam ne moo am ci biir APR gi waaw ci mairie bu Ndakaaru Ndiaye jël joo diggante Amadou Ba ak Abdoulaye Diouf Sarr dama ne la xeex ba tàmbali na ca terrain ba de gis nga ni ki démb waaw ñoom ñaari punkal yëpp wàcc nañ ci làng gi de ndax Amadou Ba wàcc na démb kon ca Sandaga gële di wane boppam ministre santé Abdoulaye Diouf Sarr daal dinay songu Médina ke critique yéene kaay ne pencum ngaraaf ca Médina nee nañ Abdoulaye Diouf Sarr la ñu daal di kon àndal yéene kaay gi ne waaye gis nga wàllum investiture yi ci élection locale yi waaw Macky Sall day du may dara te nag ak lu waay mën a wax Benno Bokk Yaakaar moom Macky Sall mooy buur di buum di bummi yooy Samba dama ne la mooy buur ba lu ko soob lu mu yéene looloy am nam ko bëggee fam ko bëggee ak waxtu ba mu koy defee ay ministre yoo xam ne dañ leen di sape ay alliés yoo xam ne moo koy tey du leen faale am na ñoo xam ne dañ naan leen coppe dernière minute dugal leen ca biir place su militant yi nga xam ne ñoo fi nekkoon bara nekkul dara ñu jël leen teg leen nee maanaam ci kaw gàttal Benno Bokk Yaakaar googee Macky Sall lay def lu ko neex way Samba looloo tax ba fipp nag am na ca biir parti ba parce que courant bi lée wallu APR jutu na parce que ñooñee fipp ci biir APR day nee nañ la ñu bëgg moo ñu jox leen seen ak seenuk yelleef waa ñooñan lañ xanaa
Seydina Adama Fall APR Médina Khadija Mbaye APR Kaolack Samba Ndong APR Biscuiterie Ba Thiam APR Parcelles Rama Maki Pikine Fallou Dione Dakar Plateau commandant Mamadou Gaye Xombol Djibi Seck Biscuiterie Moustapha Traoré Ndar Ibrahima Diouf Malem Odar Ousmane Ndiaye Fass Colobane Gueule Tapée te moo doon photographe officiel bu président Macky Sall ñii de ñoo fi nekkoon ba dara nekkul dara Walfadjri ne ñi nga xam ne dañoo sësu Macky nag mel ni lu bëgg place am ba ña ngay buruxlu de ku mel ni Amadou Ba Mimi Touré base lay wut Mansour Faye est-ce que nekkul ne moom la ñuy préparé Abdoulaye Diouf Sarr nee na moom it Ndakaaru la soxla kenn du dem mu des sursaane waa coalition Yewwi Askan Wi day nu ñuy dajalee nag ba am xaalis ngir seen campagne bi lé waaw gars yi teg nañ seen plan de guerre de waaw ñoom président Alhaji Malick Gakou Khalifa Sall Ousmane Sonko ak ñeneen ña waaw ak ñoom Aïda Mbodj nee nañu parti bu ne loo am indi loo am ci xaalis indi nañu organiser ay caravane diggante Ndakaaru Njaay ba Casamance biir réew mi bu ñu bàyyi fenn ngir mobiliser askan wi lé Abdoulaye Sow APR Kaffrine waaw nee na ak lu ñu mën a jote nañ leen bokk benn gis-gis ak benn bëgg-bëgg rek taxawal Benno Bokk Yaakaar bu rëy ndax ak lu fi waaye mën a wax nag président Macky Sall la ñuy liggéeyal waa maire yi sax est-ce que liggéey nañu seen ministre day def lu na benn enquête de waaye maire Pata ca Kolda ak Aéré Lao Podor ñooñu day ay jàmbaar nañu liggéey nañ de waaye maire wu taxaw Ndakaaru yi lée nga xam ne daanaka ñoo gañe woon lépp gars yi góorgóorlu wuñ de bu duloon Cheikh Gueye bu jëppal derk la lambay ñaaw évidence yéene kaay ne Serigne Boub day waaw ngir nag wàllum caution élection locale am yooyee ay jigéen ñoo xam ne ñoo nekk ca kaw la googe ñaari millions la ñu yëkkati jox ko ñu nekk ay opératrice économique Aïssatou Ba moo leen jiite association jigéenu catholique yu Kaolack yooyee Clémence Goudiaby moo leen jiite ña nga ca Serigne Boub plateforme femme yu Kaolack Lobé laa ma leen jiite ña nga ca Serigne Boub nekkul ne nag waa taxaw Dakar yooyee dong ñoo tele ci wàllum liggéey bi de parce que maire yi nga xam ne tam ñoom ñoo ànd ak Benno Bokk Yaakaar waaw ñu ci bare bari ndekete ndaare la ñu jël duñu tus jëlal ma exemple Aliou Sall mi la maire Guédiawaye ci 537 Aliou Sall jël 312e kooku koy daanaka ndaare la rek rax ca dolli mooy président des maires du Sénégal ba pare jël ndaare ay ñoom Aly Ngouille Ndiaye ak ay ñoom Cheikh Oumar Anne kenn demul ñu dese ci ndaare lañ bokk conseil départemental ndara jël be Mbour a jël ndaare waa Grand Place ne maire Daouda Niang bu Tëngéej waaw jàmbaar la ak pression impôt yuñ koy indil nguur geen koy sonal di ko bëgg a ray waaye teewul day Tëngéej ci résultat tarkala dama ne la Daouda Niang jël na ñaari téeméer ci ay agent laa la wax recruter leen ngir wàllum tali bi ñaari raayo di ay distinction am na ko laa la wax commune bu Kamari Saré day Dakar Times nee na waaw askan wa yëpp nee nañ Amadou Racine Dia lañ bëgg mu nekk seen candidat libération yi ne kay ne ba sagbal sàq ja waaw lu tolloog 175 candidats la ñu rawale kon ca Kafountine gi ci ñeenti fan rek nag laa la wax Direct News ne waaye tribunalu Ndakaaru bi est-ce que gis ngeen tàngoor wi nga xam ne moom moo fa am l'observateur ne non climat bi kay ci boppam moo tàng laa la wax te maari day daale am na xale yoo xam ne tàngoor wi baaxul ci ñoom jigéen ñi nga xam ne dañoo wannu lor yenn nit ñoo xam ne dañoo am feebaruk nooyi ak cardiaque tàngoor wi daal xam naa ne mi dina lool waaye climat bi de ak lu mu tàng te Macky Sall mi waxuñu suñu wàllum pétrole bi fan la mujjee dana fi gën a tàng de baax na parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fi tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal jaajëf El Hadj Ahmed Aïdara jaajëfal leen bu baax si teelu bi la jotaay xibaar fii lanu ka ndar keppe laata ñu koy yëkkati bu fekkee jàpp dina Yacine. aywa ñu dem wàcc si tali bi saytu dem beeti bi ñëwaat.